bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu wa sallama ala sayidina wa nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain bokki Sénégal bokki jullit yi ummatu muhammad sallallahu alayhi wa sallam seen mbokk di seen mbokk moo xam ni mbokk mu leen sopp la di ñaan yàlla it mu wala ñu sopp ca soppeem yu baaxee ñu ngi leen di nuyu ñu di ko wax Abdourahmane Kunta dëkk fii ci Njaasaan ñu ngi leen di nuyu di leen ndokkeel ci weeru yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak semanam yu barkeel yii di leen wax ni wa kullu amin wa antum bi xayr waxtu wi nag ñaare su masaan jot dañu yëkki suñu kàddu muy kàddu yu ndénkaane ñu dénk ko suñu bopp dénk ko itam bokki jullit yi nga xam ni ñoo bokk pas-pas bi bokk itam fu ñu jëm te loolu lépp dëppoo ak waxu yonent bi alayhi salaatu wassalaam bi muy wax ni ad diinu nasiha diina daal dimbalante la ci wàllu xalaat wàllu am-am wàllu daraja yàlla boole ñu réew mi mu am itam pal gu ñu yàlla fal ñu tudde ñu ay doomi soxna yàlla fal leen di leen fay salaire bu dagg ba àddina tukki ñu amee responsabilité bu rëy ci kanamu yàlla ak kanamu askan wi ñu war ci bàyyi xel xam ni waxtu jot na te ñiy xëccoo àddina ñu ngi jóg fa ñu jëm mooy ñu féeteeg yàlla lañ ca namm ñaar rekk la benn bi ñu juumloo leen ba woon nit ñi ni ñii kat àddina yitteel na leen ba ca des mooy ñu juumloo leen ci kanami yàlla ba ñu sàggane seeni responsabilité te loolu lu doy waar la benn xissa rekk nag bu gàtt lay tëje suma wax yedde ko sama bopp waaye fàttali ko nag ñi nga xam ni ñoo toogee ci diine ji yore kàddu diine ji ñu bàyyi ci xel bu baax nitu yàlla bu baax bu ñu wax Cheikh Abdul Qadir Jeylaani radiyallahu anhu ñu bari dégg ko dafa toog buur jullit bii rif li réew ma ñu naa ko al mustanjid billah ñëw seetsi ko indil ko fukki saaku xaalis wan ko ne ko réew mi dañu ko bokk nga am ci àq yàlla jox la responsabilité njaboot nga war leen a dundal daare yi bari na taalibe yi tasaaroo na bari nañu sa responsabilité yaatu na ma indi woon lii jox la ko pour nga dimbandikoo ko mu gàntal ko ne ko doy na buur bi ne ko du teggin ci ku buur yilif buur di la jox nga di ko delloo mu ne ko comme noonu la maa ngi lay ñaan digal yow nga may ma won la li tax ma ne la doy na mu ne ko may naa la ndigal mu ne nañ ko xëccal ñaari saaku xaalis ñu xëcc ñaari saaku xaalis yi mu jël loxo ndeyjooram teg ko ci benn bi jël loxo càmmoñam teg ko ci bi ci des bés ñaari saaku yi deret wal mu bari buur bi xëm bi mu ximbali ko Cheikh Abdul Qadir ne ko deretu askan wi moom nga ma bëgg a màndal dama lay wax ni li ma am ci réew mi maag keneen koo xam ni tollul ni man daraja moom la am kon soo bëggee réew mi naat yow buur bëgg nit ñi dal yow buur bëgg jàmm am yow buur na nga màndu ci say doxalin màndu ci say séddale kon loolu njàngale ngoog jëm na ci buur buy doxalum réew waaye jëm na itam ci kilifa diine boo xam ne dafay nekkal askan wi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax parce que buur tàngal la yor te tàngali buur sëriñ bu ko macc di nga wax lu neex buur ñu ci bàyyi xel bu baax askan wi nag li may wax président Macky Sall mooy tey ku ko ni Sénégal dal na coono amu fi daf koy nax jafe-jafe am na metti na askan wi jaaxle nañu te it événement yi xew
ñiy dee ci géej gi ñu di leen jaay njaam ca Libi ak leneen liy xew ci biir réew mi te ñun ñi nga xam ni ñooy dugg ci roq-roqaan yi di seeti bokki taalibe yi ñu xam ko jafe-jafe am na kon na ci bàyyi xel bu baax te xam ni réew mi Sénégal la tudd ñan ñoo ko moom askanu Sénégal a ko moom da ko doon jamaale nag ak ñu bari Ablaye Wade war a fase Sénégal Sénégal ñaan ko baat Ablaye Wade ni du ko may passé Macky Sall taxaw di ñaan moom itam ni bu la fasee ma takk la am ñeneen ñu taxaw yàlla dogal deuxième tour ñëw ñoom ñépp ñu dajaloo ni Macky Sall yaa ñu doy ci soxna si ñuy wax Sénégal di sunu yaay moom lañ lay dénk Sénégal wax ak yow Macky Sall ne la attention dama am njaboot gi dama leen bëggal sutura bëggal leen jàmm ñi war a jàng nañu jàng ñi war a liggéey nañu liggéey ñi war a faju nañu faju ñi war a bay nañu bay ñi war a napp nañu napp nga ne ko d'accord naa ci loolu kon nag baatu Sénégal nga yore nga la waay na nga góorgóorlu ba bu la Sénégal ñaan baat coono am na te am na fu mu yegg foo xam ne Sénégal dina taxaw ne la may ma sama baat séyatuma wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu